yoon bi. tuuti rek ko fee. embouteillage dafa bëri de. Dakar moom c'est ça embouteillage dafa infernal mais bon ça va. ça va. Voilà na moom. yow billaay maa la raw. wallaay nekk di daw rek ak liggéey bi. dis-moi ba stressé woo rek. stressé wu ma tuuti rek xanaa. façon moo si ñàkk. waaye lenn am na mariage bi danga koy préparé. te xam nga mariage moom combat la. sooy dem combat xam nga dina yóbbu say arme. doo ànd ak kuy jël kat nag. moo tax nag mu préparé la coffret bu doy waar. déedéet. bëgg ku ñëw sa kër xolal ne waa fii fan la àjjana bii fan la monsieur gën a kontaan. cuuraay yi ay ñoom cuuraay ah. merci yaa ko laal ay ñoom parfum d'intérieur. bàyyiwuma si benn xaaral ma indil la ko. coffret caisse senteur la xaaral ma ñëw bind gis nga déjà emballage bi rek lenn la. packaging bi rek dafa rafet doy waar. ma indil la ay cuuraay moom duma la ko jàngal. ah xam nga cuuraay yi gis nga ay fruits d'Orient parfum yi daal bëri na lii nag soo toggee ba pare bëgg tàkkali ko xeetu togg bi lii moo si baax. intérieur la rek. fu la neex def daal. yëpp neex. te di xeeñ. dëgg. ak suñu appartement yi xam nga moom loolu. waaw dafa fermé. fermé bii moom daanoo mën a ko. pour literie la maanaam ñoom njëgënaay ñoom rideau ñoom drap mën nga ko sax def ci yaram. waaw c'est tellement doux. ah 400 grammes. bii pour toilette la maanaam xoolal sa toilette moom xam nga il faut muy xëy neex yow tamit loolu duma la ko jàngal. du yomb. bii moom parfum d'intérieur la saa su la neex xoolal nga def sa piis fépp di xëy. waaw waaw lii moom comme ni nga ko gisee nii parfum d'intérieur la ay ñoom bonbon ah. waxuma la doy waar sax man nag pare bu ma si yow de lii lancement bi dong la xaaral ma ñëw indil la li nga xamante ne mooy pour néeg bi pour nga si maa ngi ñëw. neex na ba dee de. gis nga lépp ak cassante. waaw cassante mi doy waar. lii nag espèce laa ko tuddee soo bëggee daal sa cuuraay xoolal nga yàkkamti li ngay jël. yomb du lakk sax. du lakk lii beneen la lii noonu uniquement pour la chambre laa ko tuddee lii. ñoom crème pour say zone intime maanaam ay ñoom ginnaaw noonu ay da nga koy diw fépp fuy zone xoolal zone intime rek waaw mooy ay ginnaaw nopp ay entre-sein. croquette yi daal. yaa xool waaw voilà nag yaa ko daal fépp war a xëy neex. lii mooy hairspray bi xam nga fépp dafa war a xëy neex ba ci karaw. du dëgg boo defee sa greffage tamit nga kii. loolu moom moo la ko jàngal yow tamit wóolu naa la si. bii nag moom mooy boo génnee si toilette bi nga sangu ba pare sa yaram bi tooy nga ko nga piis ko nag. fraîcheur ba pare day des. xam nga ni yu meilleur rek laa la réserver. massage la nga def bii huile de massage la ngay masser monsieur. di ko dem ah bébé la garaaw nga nag ko bii nag ngay ñëw. nga xam ne massage monsieur moom du ma la ko jàngal war nga kaa mën du dëgg. soo ko mënul sax di nga ko jàng ko de. non dante damp. merci defaraat yaram bi. kese xam nga monsieur moom bébé la. waaw noonu la nag buñ ko sonalee ba pare defaraat ko noddante yaramam. am na solo. non huile bi day def yëpp sax. ay huile pour le corps parfum bu ne senteur bu ne. gis nga senteur bu ne am na. tey bu lëndee
nga def bii mardi nga def beneen 7 jours de la semaine. 7 jours de la semaine mu ngi noonu. Huile yi mu ci gën a neex nag. ban bii ah. Ubbi. ubbi. teel moom pare gu ma ak yow de. yëpp ay huile la ay ñoom séduction boo déggee séduction sa xel war na dem fu sori. waaw ka sant dama nar a gunge nii ci gerte. yëpp nga mën a copine. mu ngi nii wuyul. wuyul bi. enfant bien préparé, bien sponsorisé. moo tax nag dama bëgg sëy bi nga sëy ko. sëy rek ba dee. ka sant ñu ngi fii nag te da lay gunge saay su ne. bul fàtte benn yoon ay maasi monsieur ay xam nga yu baax yooyu daal da siy baax. yow daal te pare bu maag yow de li ngay gis nii ay lancement kese la film bi xam nga lan la dinaa la ko livrer. ma loolu de lii xeeñ fii tamit lan la. ka santé moo fi jaar. lii xeeñ garaaw na nag. sama diffuseur bu doy waar laa def. yow daal ka santé daal nga woote à la totale. bëgg rek ngeen kontaan. non damay sëy rek nag. ka santé mi ku ma gunge nga sëy. ka santé nga am victoire sant sëy rek ba dee. ku ko tëyee nga am victoire. yow li nga ma jox nii yëpp nga ne des na yeneen. des na yeneen. ka santé moom lu ñu nar a. fexeel ba livre bi bu ñëwee rek xoolal na nga jël. lépp laay jël. ay surprise yu doy waar naa la waajal. yow lii rek luñ ci tegaat mu gën a garaaw di.